nuuru daarayni fii xidmatil xaami anil aarayni xasida goo xam ni man damaa jàpp ne da cee tënk dund gi li weesu ci dund gi yëpp ci nekk gi nekk ci kaw suuf da ko cee tënk ba ne ñu ko ba wax ne bu ma saa wax ne sama téere ba nuuru daarayni lañ koy indil ndax téere dund Sëriñ Tuubaa moo ci daje nga xam ne téere xam-xam la boo xam ni maarif yëpp mi ngi ci. bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci xasida goog yi nag boo ko seetloo day mel ne wenn bayit ci la xasida gépp di wër maanaam xasida gépp day wër maanaam yëpp day dellu ci wenn bayit mooy lam wax ne lam tansani rabbi wala ansaak maanaam mosuloo maa fàtte yow suñu borom te man duma la fàtte mukk maanaam li gis nga lim jiital lam tansani xam nga suñu borom moo ko njëkk a fàttaliku ndax moo ko tànnoon ca ësal te suñu borom lii ñuy jëf nii mënta jeexital ci moom ay jëfam wa yuhibbuhum moo jiitu wa yuhibbunahu doog a ñëw radiyallahu moo jiitu wa radu doog a ñëw kon moom yàlla moo njëkk a sopp sëriñ bi njëkk ko tànn njëkk ko fàttaliku moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee mënta def maanaam mëntut a fàtte yàlla waaye lam tan sa ni rabbi wala ansaaka maanaam jëmmi salaatu yi nekk ci biir xasida gi yoon maanaam buntub sant la ko def ak cant la loolu li may wax ni boo seetloo ci biir xasida di nga ko seet ndax day wax mboolem yi ko yàlla taw feexal ci dund gi yëpp day wax ne yàlla yaa ma ko defal yaa man lahu taqdimu kat tamliiki asamtani min dararil muluki yaa man lahu lxalqu kama lahu l umur kafaytani fadlan ada kulli amir yaa naafian bi kulla man yazuru xamaytani ma darrani wasiru yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqati suluk alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahadul kablu sabartani an kulli makruhin maanaam mboolem yooyu yëpp daa xam ne yow yaa ma ko defal sabartani an kulli ma la yanfau min almubahaat sabartani ala imtithali amrika suqta li gayri alida bi qahrika qaharta li nafsi qaharta li hawaay wa sua wal idlala suqta li siwaay awaytani ilayka ya karimu ya baqiyan shukurahu arum nafayta iblisa wa ma walaahu raditu anka alyawma ridwana jami ibadika alkirami ya xayra sami mallaktani nafsiya qutta li alxuyura min dunyaaka wa qutta li maa rida thunyaaka noonu la ko toppee ba àgg ci li mu wax ne safayta qalbi muslihan musaddidan bi ka lisaani liya qutta madada qutta jawaarihi ila al amali alsalihati mukmilan amali qalbi yanwi al xayra wal lisaanu tanxu lahu al adkaaru wal xisaanu doo ko wax nag ne lam tansani rabbi wala ansaaka salaatu yëpp nag muy ak cant nag goo xam ni moom lay sante li muy wax yàlla nañu ko yàlla fayal bu dee murid yi nag digal na leen ba tey ñu fonk tudd yàlla wax na ne walazimi dikra bila israari wala gufurin taalu bil asraari na nga sax ci tudd yàlla na nga taqoog tudd yàlla yow murid bi mu feneen fu mu wax ne duumu ala dikri rabbin la sharika lahu bima bihi azhaba al ahzana idhaba na ngeen di saxal tudd yàlla dafa wax ne sa làmmiñ wi na nga ko wutal benn dëkk ak benn bërëb boo koy tëj te mooy tudd yàlla wattin lisaanaka ala al adkaar dara wax ne bu leen neenal yéen murid yi benn waxtu yëpp na ngeen koy tudd yàlla guddi yi sax na ngeen koy dundal ci tudd yàlla fa dum ala sahari fil adkaari wax na ne waxtu wu ne na ngay nekk ak baatub laa ilaha illa allah kun maa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu laazim li wajhi llahi dikrallahi wa sir bi ahmad al alilillahi laa ilaha illa ji nga gis murid di ko dikkar loolu wax ne sëñ bi mu nekkee fii ci Touba wala tàmbale ko ci Daaru Salaam sax moom ci boppam sax moo ko daa dëbbe nekk ci biir mbooloo mi nekk ci bitti di ko aw laa ilaha illallah moom sëñ bi daa wax ne saw ñam yow murid bi ci gën a neex te xam ngeen ne li waxoon naa léegi ne sëñ bi nee na waxlam bi anna dikra quutul qalbi maanaam dikr moom la xol di dunde ndi nga xam ne lekk yi moom la cër yi ak jëmm ji soxla sëñ Tuubaa nag dara wax ne yow sa ñam wi gën a neex def ko muy saxoo tudd yàlla xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki moo tax sëñ Tuubaa daa wax ne yow bul xëccu di jëm ci leneen lu may tudd yàlla bul jëw bul rambaaj
bul wax lu bon yéeneel yi ñëpp aw yim te nag bul yàq sa waxtu itam ci lu amul njariñ waxtu ne del tudd yàlla te di dimbali ko suñu borom te bañ a naagu bañ a naw sa jëf bañ a gis sa bopp itam wa saxix istiaanatan billahi bi dikrihi waaw Sëñ Tuubaa dara wax ne kiiraay yi nga xam ne mooy yi gën a bon ci ab murit saggan ci tudd yàlla da cee bokk moo tax yow na nga moytu loolu dara wax itam ne jaamu yàlla yi ci gën a rëy mooy tudd yàlla moo ci gën a ëpp solo amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru Sëñ Tuubaa wax na ne xéewal dafa am xéewal gu ci ne mooy yow booy tudd yàlla yàlla ci moom dalay fàttali ko yow it yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yadkuru man dakarahu taxwil aman moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne ku ma saa ñëw ci sëriñ bi dalay jaar ak yow ci yoonu tàggat la ci ñime loola ab xiif di la liggéey loo itam liggéey bu bari waaye itam yan la itam tudd yàlla gu baree bari nga di ca sax moo xam laa ilaha illallah la wala jàng xasida lu mën a doon waaye na bari ci yow murit foo ko fekk day bari ak tudd yàlla boole kook nag beru ak moytu jaxasoo rawatina jaxasoo jigéen ñi Sëñ Tuubaa daa jàppoon ne moom mooy xaasinu dikri loolu wax na ne laa yaxtafi ala al baraya kaw ni xaasina dikrillaahi nuuril kaw ni maanaam moom daf mooy kii wattu tudd yàlla bu doon jëmm ki koy sàmm di ko aar mooy Sëñ Tuubaa gis nañ mu wax ne moom dafa bëgg a tabax njénni loo xam ne lépp tudd yàlla kese lay doon sarantu baaniyan bina ad dikri dafa te loolu doon tabax taxaw na ci bu wér a wér ndax murid yi yàlla defal leen tawfeex lu ñu leen mën a wax ñi gën a bari lu ñu tudd yàlla ci jaam ñi lañ bokk yonent bi dafa wax ne buñ toogee fii ci guddi biddiw yi ni nga leen di séene noonu la waa asamaan si di séene bërëb yi nga xam ne dañu fay tudd yàlla ma ne ko asamaan si da xam naa bu ñu séenee Tuubaa kon xanaa ab galaxie lay doon ci ñoom maanaam bërëb bis bu set nga dégg ay jàng rawatina bis yi ñu tàmbali nga xam ne tey dañuy toog waxtu di jàng xasiida ba waxtu wa del si waat man fekk naa jataay yoo xam ni lu mel nooru daare ni gën jaa néew juróom benn téeméeri salaatu ala nabi mi ngi ci te toog naa gis naa jataay boo xam ni gën jaa néew jàng nañ ko fa junni yoon maanaam tudd yàlla gu bari googu nga xam ne murid yi ci moom yëguñu sax li ci gën a am solo nag mooy yëguñu ne ñoom ñi ngi koy def moom loolu am solo la te murid boo gis mi ngi ak tudd yàlla moom benn mu yorul maaxuus wala mu jàng alquran wala muy def jàng xasida wala mu boole yëpp nag loolu mooy sang si moom moo tax Sëñ Tuubaa la ma waxoon day tabax njënnil tudd yàlla saraatu baaniyan binaa dikri loolee lu taxaw la tabax boobu moom taxaw na waxoon na itam ne wabdi liyal xisnal xasina xaafidan ak dikra bii ñaan na suñu borom mu wattoo ci moom dikr te loolu it lu am la yàlla ko yàlla saxal te dara bañ ko gàllankoor li qaada rabbillahu dikran lam yura li xeyri daati wa li xeyri lan yura wax na ne laka shukri wa ridwani wa mahmadati ala makati bi dikrin axjalal kutuba ay daara yi tudd yàlla loolu ñaanoon na ko ba suñu borom may ko mu di ko ci sant itam ci yàlla da ko may ay daara ay bërëb yoo xam ne tudd yàlla kese lañ fa def xam gis nañ lu mel ne daaray kaamil ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a xamee ci li ma xam man ca njaareem njëkk njaareem sax fii ci Tuubaa nga xam ne bërëb boo xam ne dañ koo defar ngir jàng alxuraan kese mbooloo nekk fa bi seet ñu wàccee kaamil gën jaa néew ñeenti kaamil bu guddik ajjuma ñu wàcce ko juróom-ñaari yoon te loolu ba fi mu ne nii fii ci jumaa ji am na fi dëkki murit yëpp it boo gisee am na fa li ñuy wax daaray kaamil nga xam ne bërëbu zikr rek la ak jàng alquran moo tax bu xasaa yi dem yii ñuy jàng te jamono ji ku ne gis nit ñi gën koo wut si donte nag aajana ñu farlu ci tegg ni ñuy jàngee xasiida yi ma waxoon léegi ci tudd yàlla rek di ci jël lu yem ak sa jëmm ak sa waxtu ak sa tolluwaay te am ci ndigal laa tafaalu shay'an bi xayri dikri te bañ a woyofal yi ci des ndax sëñ bi mbiram menn mbir la mu jàppaloo loo ci teqi rek bàyyi yecce des sikk day am faw nga am kilifa faw itam nga kilifa googee
maanaam ngay diglu ndigalam wala nga laaj ko ndigal ci li ngay def loolu mooy day gën a barkeel li ngay def fonk sariya masalan fonk yeneen yi ci des yëpp boole kook nag dikr bi ngay def ndax mbirum sëñ moom lépp dikr la kitaabati dikrun wa shukrun wa shadaat bindal nañu itam ay fi ne lu mel ne tey nuuru daal ba wax nga xam ne juróom benn téeméeri salaatu gën jaanew mi ngi ci bu dee jaalibatul maraaxib gën jaanew ñetti téeméeri salaatu ala nabi mi ngi ci te Sëñ Tuubaa wax na ne te loolu xaddis la boo jullee ci yonte bi benn yoon yàlla ci boppam day julli ci yow fukki yoon yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniru birra loolu la yonte bi wax ne man salla alayya salatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran loolu moo tax loolu ay tudd yàlla yoo xam ne yàlla buñ ci gis suñ bopp yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla saxal yàlla na yàlla defal nu ci daje ci ngërëmul sëriñ bi te lépp di ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullah